waa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul waliyu yàlla bu mag la woon. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, ngeen like vidéo bi, ngeen partagé ko en masse, ngeen boole ko seen favori. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul kenn natablewul, kenn werantewul ni waliyu yàlla bu mag la woon, ndax dundam yëpp daf ko tënk ci jaamu yàlla, dundam yëpp daf ko tënk ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu dàqantelee boppam ni moom mooy Khadimu Rasoul, moom mooy mindaalu ñi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax wax na ko ci xasidaa mi nee na yaqiini kitaabullahi wal Mustafa nabi. kon kooku dafa jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xasidaam yëpp amul xasida bu muy bind lu dul mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul nu mu toll. muy waliyu yàlla bu mag amee woon yiwu xutbu zaman. moom Cheikh Ahmadou Bamba yiwu xutbu zaman la amee woon. gis na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul am na aussi relation mystique ak imam al mahdi al muntazar. am na relation mystique ak imam al mahdi al muntazar ndax imam al mahdi al muntazar ba muy am 12 ans tëdd na bés mu gis Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. mu ngi ko gis mu julli ñaari raak ba pare waaye ma nga teg benn satala ndox ci kanamam. ba mu rombee Serigne Touba Khadimu Rasoul daal di yëkkati satala ndox bi jox ko ne ko naanal mu naan. te loolu mystiquement mystique yi dinañ xam loolu li muy tekki. te participation wu Serigne Touba la Cheikh Ahmadou Bamba ci mission imam al mahdi al muntazar. yeneen wali yu def nañ ko ci mel ne Cheikh na Cheikh Sadbu moom dafa yëkkati ay mbuus jox imam al mahdi al muntazar te boobu mi ngi am 12 ans. ku ci mel ni Baye Niass wax nañ ni tarbiya na ruuxu imam al mahdi al muntazar ca Nigéria ci état canon. waaye ku ci mel ni Cheikh El Hadji Malick Sy moom dafa ñëw rek yëkkati kurus jox imam al mahdi al muntazar te boobu imam al mahdi al muntazar mi ngi am 12 ans. pour wax la leen waliyu yàlla yu mag yëpp ñoom seen mbëbët seen yéene moo nekkoon islam jëm kanam. waliyu yàlla yu mag yëpp mission bu ñu amee woon yëg nañ ni axiru zaman kenn moo yenu mission yooyu yëpp te mooy imam al mahdi al muntazar. moo tax ñoom mystiquement ñu def seen participation ci imam al mahdi al muntazar alors que boobu imam al mahdi mi ngi am 12 ans. waaye boo xoolee tamit ci compagnon imam al mahdi al muntazar yi waliyu yàlla yi ki ci nekk am na benn relation mystique bu extraordinaire ak kenn ci compagnon yi ndax dañuy tànn ay soppe ci compagnon imam al mahdi al muntazar yi di feeñ di leen feeñu di wax ak ñoom ci ay gént ba ñooñu sax dañuy jaaxle ci relation mystique boobu noonu. waaye tamit imam al mahdi al muntazar waliyu yàlla yooyu dinañ jël ñenn ci seeni taalibe dinañ tànn ñenn ci seeni taalibe fësal xamal leen ni diw mooy imam al mahdi al muntazar nañu dem ci mission ànd ak moom ci mission imam al mahdi al muntazar. kon Serigne Touba Khadimu Rasoul waliyu yàlla bu mag la woon te am na relation mystique ak imam al mahdi al muntazar.